combat gi noonu Boy Diop jeex jàmm Boy Diop moo nu wan ginnaaw jeex jàmm lan jàkkaar lool combat espoir Fallou Ndiaye moo nu woo fii ci Arène Nationale Fallou Ndiaye borom Ndiaye production Boy Diop jeex jàmm Boy Diop jeex jàmm jeex jàmm cokkaas na Boy Diop def na déplacement taxawaat Diop do remise na ko lay la xay la ñi ngi xeex ñoom ñaar Boy Diop jeex jàmm Boy Diop jeex jàmm lay la xay la Boy Diop tuuse na ko Boy Diop tuuse na ko Boy Diop jeex jàmm dafa bëgg a cokkaas wàcc Boy Diop mayu ko loolu Boy Diop jeex jàmm xeex nañ léegi combat xeex nañ léegi ñoom ñaar Boy Diop jeex jàmm Boy Diop jeex jàmm Boy Diop lan jàkkaar lool jeex jàmm moo nu wan ginnaaw Boy Diop jeex jàmm Boy Diop jeex jàmm laay la xay la ñaari xale yi ay ndaanaan lan def nañu mobilisation bu am solo Boy Diop jeex jàmm Boy Diop songale na ko jeex jàmm bañ na Boy Diop ndeysaan ñi ngi fair play Boy Diop jeex jàmm lamb la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndeysaan ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Boy Diop a ngi noonu dëkk wër ma ñëmbal ma nekk benn barak tey jum waruma ñaan ñëpp Modou barke Seexul Xadim man anaan la mais Modou sama bëre mënu ko doon ko xam sama bëre mënu ko doon ko xam tolluwaayu bés bi xamoon nga ko Fall man xala laa de mais jikoy mbëru mag laa yor xala laa Modou mais jikoy mbëru mag laa yor général Malika Bilazer fils de Balla Garga 2 maa la seeraat Ama Baldé fu ñu xëy woo ma Bib Diop lan moo tax lan nga def ba ñooñu ñëpp nekk ci sa ginnaaw lan la Modou damaa yaru barke Alxuraan karim man du ma manqué de respect nit du ma tooñ nit du ma wax nit lu ko neexul ñëpp man lu ma nit ëppale nangu naa la ko lu waay am yéene naa la ko te Modou du ma yéene nit lu bon te Modou soxoruma Modou yàlla ñëpp am jàmm ak seen am nga nekk lamb développé wu foofu bu baax waaw Diop 2 lan la bëgg Diop 2 li fi gënal mi nekk ba taxaw fa Diop 2 dépensé ko barke Seexul Xadim Modou naanaa la mais Modou du da nga jàpp bëgg a imposer ko par force sa doole Modou dama mën a bëri dama am doole mais Modou dafa lay xamal benn affaire bu ndaw de waaw meilleur lutteur maa ko jël 4 combats 4 victoires ci saison bi mais loolu bëgg naa foo toog ngoon noddu ko meilleur lutteur man la combat bi xam nga ne da laa jéggi daa am fu mu la yóbbu waaw kan moo ci des Modou après naa wax da instant rek mais Modou damaa bëgg yow meilleur lutteur man maa ko jël man Diop la 4 combats saison bi 4 victoires ak ñi ma daan manière bi ma daanee bëgg naa loolu après nga wax si yow si plateau wax si Modou man damaa war doon champion sama yaay amul kër Modou damaa war a gënal sama yaay kër Modou booy kenn du ma si daan barki Alxuraan parce que sama yaay amul fu mu dëkk Modou dañoo luyee te man jàmbaara bañkat laa ba ma demee ba xam ne affaire yi dëgër na damaa bàyyi jàng Modou barki Alxuraan kërim dem liggéey bi dëgër Modou ma ne man jàmbaar laa direct gor mooy daw sama yaram ma dem si meeko li entraînement fu ma romb yi ma kii du mbër mais Modou man xam naa ne mbër laa barki Seexul Xadim man daan laa lamb dina ma dégg barki Alxuraan ñi aw ma seen fay ñi ñoom la lépp ñoom la man du ma dërëm man Modou su ma dara Modou yàlla ñu am jàmm